الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم يا ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. mbokk yi ne bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy Le Grand Secret à Wolof ñoo ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ndokkeel ak jaajëfal mboolem mbokk yi ne bàyyi xel ak fu mën a nekk ci réew mi di leen wax ne tey jii nag dañoo ñëwati ak yéen ci secret bu am solo muy secret ayatul kursi di secret boo xam ne mën na lu bare ci fànn yu bari waaye nag tey jii dañ ka indi ci wàllu noob diggante góor ak jigéen nañu xam ne ayatul kursi lu ko gën a gaaw ci dindi rab amut ayatul kursi lu ko gën a gaaw ci muslaay amut ayatul kursi lu ko gën a gaaw ci fajuk aajo amut waaye tey jii nag yoon wi nga xam ne moom lañ ci indi mooy yoon koo xam ne yoonu noob la xanaa bala ñuy gën a sori rek di la wax yow mi nga xam ne yaa ngi soog a ñëw tey bàyyi xel suñuy vidéo bu fekkee ne abonné goo ci chaîne bi nga abonné te partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax vidéo yi ni dugoo ci chaîne bi yëpp ay vidéo njariñ kese la te njariñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gëne di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg def lu listixaar dañuy def listixaar à distance foo mën a nekk ci àdduna bi moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk ci biti réew te bëgg ñu defal la listixaar mën nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi muy 77 684 28 28 wala nga contacter ñu ci 77 668 28 28 incha allahu rabbi des na la defal listixaar gu leer naññi. ñi nga xam ne dañuy yittewoo garab yi kattan yi disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen jaaro yi tamit disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen. kon mbokk yi ñu ñëw ak yéen ci secret bi boo bindee allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum la taqusuhu sinnatun wala nawmun lahu ma fi samawati wa ma fi l ard man zallasi yasfau indahu ila bi isnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyu samawati wal ard wala ya'udu hifzuhuma wa huwa al aliyyul azim. boo ko bindee nii mbooleem miim yi nga xam ne mi ngi ci biir yëpp da nga koy ubbi miim gu si nekk nga def ci sa tur ak turu ka nga bëgg a nopp bu dee góor la turu ko góor bi mooy jiitu bu dee jigéen la turu ko jigéen mooy jiitu. boo noppee nga jël kayit wii fexe ba wut biteel yu vert yi wut meew moo xam ne meew muy waay la comme meewu nag piir nga def ko ci biteel bi jël téere bi def ki fexe ba suul ko béréb boo xam ne dafay tooy incha allahu rabbi du yàgg dara la nga bëgg di nga am ci lu leer nañ ñi incha allah. kon secret bi mooy bi leen indiloon tey di leen wax ne ngal la bu leen ko def ci lu dul aajo ndax noob ci lu dul aajo dafay waral gàtt fan dafay tëje tamit loolu suñu vidéo yu bari ñu ngi leen koy bàyyi leen ko xel bu baax di la wax ne boo abonné gul nga abonné te partage vidéo yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërë ngeen jëf. bul fàttee abonné te nga bës kolos bi ngir vidéo yi ni dugal nga mën ci jot.